damaa bëggoon ñu yemale fi sëy. waaw booy yow boo jëlee message yi. message yi daal dañ ma ko envoyé. aw looy fay ci sama téléphone am na yoo xam ne ça ne se fait pas. Fatou, tu sais que la beauté passe. Selon toi, waa ji lan la toppee. waaye loolu lan laa la waxoon. mais Ndeye Fatou soo ma fekkee ma taxaw balaa nga wax dama nuyu. te nit da nga war a teg seetu xool sa bopp rafet nga jekk nga macha allah góor ñaa ngi daw di la wut si waa léegi après.